مرات يقول له باسم ربك أنت الخاتم مالنا من كل dañuy wax ni daayira bi am na nu mu tudd na mu tudd nag mooy azzakirin ak wa zakiraat waaw yàlla noonu lay waxee mbokk yi yàlla sax noonu lay waxee waaw ña nga xam ni ay góor lañu te foo leen fekk ñi ngi ci seen kurus di tudd yàlla am ñoo xam ni ay jigéen lañu te foo leen fekk ñi ngi ci seen kurus di tudd yàlla yàlla nag nee na ñooñu am na lu ma leen dig ëllëg te yàlla nag lu mu wax ëllëg rek ne dinaa ko def am nay fullay def ko ndax yàlla du weddi boppam bokk yi yàlla du weddi boppam mukk yàlla du weddi boppam di jox kenn dëgg kon nag bokk yi tur woowu nag moo waral jotaay bi dig googu nag yàlla dig leen ñooñu di ay jaamam zakiriin ak zakiraat yi yàlla nee na lahum maghfiratan wa ajran aziman kenn fay ko nag ku dul yàlla nee na loolu nag kenn du ko fay ku dul suñu borom tukkiwul fenn fudul ci yàlla kon mbokk yi ñu delluwaat sant yàlla bu baax ca loolu yi nga xam ni tabaarakallahu yàlla def na ko ci ñun ñu ngi delluwaat di ziyaaraat Cerno bu baax di feddaliwaat suñu kóllëre ak moom di feddaliwaat suñu cofeel ci moom di ko wax ni lépp lu mu yëg ci ñun rek lu ko raw yëg nañ ko ci suñu biir xol ci moom ndax melokaanam macha allah jikko bokk yi lañuy nawee nit waaye du alal du kër du oto du dara lu dul jikko lañuy nawee nit yàlla yonent bi sax jikko la ko tagge bu ko neexoon tagg sallallahu alayhi wa sallam ci Quraysh bi mu bokk bu ko neexoon tagg ko foofa waaye yàlla jéggi na foofa moo tax sidna Aïcha radiyallahu anha ummul mu'minina biñ ko laajee lan moo doon jikkooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy alquran mooy li mu waxoon sànq ca tàmbale ba ci biir wax ji kon bokk yi jikko jooju lañu gis ci Cerno mi toog te nag bokk yi am na loo xam ni yàlla moo ñu ko digal pour ñu wut ko yàlla nee na ku bëgg a yegsi ci man faw nga am ku jàpp ci saw loxo ànd ak yow ba teere fi ci man yàlla waaye ku ne duma ànd ak kenn boobu bokk yi wóorul yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtahu ilayhi alwasila وجاهدوا في سبيله لعلكم
tuflixuun أولئك الذين أولئك الذين يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته kon bokki Cerno mu baax mi jëmewu leen fenn fudul ci yàlla jëmewu leen fenn fudul ci yàlla bu leen chercher de midi à 14 heures ci yàlla kese ci la leen jëme de te ci loolu la namp kenn mbokk yi nag loolu rek la namp ci loolu la juddu te nag wax nañu ni képp ku duppee nit la la yàlla jox mu cher ci yow na am ay jikko yoo xam ni yàlla dana ko def ci yow ca kañ la duppee turandoom luñ ko bàkkee Maam Seydi Hadji Malick lu ñu ko bàkkee yeete nga gindee nga ba réew maa ngi kenn dofatul sharxan wa harban ulama yaa ngi nii kenn doful xanaa dof la fi am kay fusali tarbiyatan daka iblisu mabtasa matamilum fardun ala al-ibrar shukrul walidayni موضع والد البر يا أستاذ تتلو دين الله تربية لك إبليس ممتازا من منهم ورد على الابن شكر الوالدين موضع والد البر يا أستاذ te nit bu la yéenewul li mu yéene boppam ba ko fa bokk yi nag na ngeen am fulla wutal ku leen yéenewul la mu yéene boppam baleen ko fa te xam ni kooku dafa égoïste rek xamu leen fu mu leen jëmee waaye koo xam ni li mu yéene boppam la leen yéene waajango bokk yi nee na téye leen te ngoy te bu leen réfléchir baaxul nee na réfléchir ci yenn yi baaxul bu amee rek seytaane dugg te seytaane nag warul am porox ndoll ci yenn diggante yu mel nii kon yal na yàlla barkel daayira bi yàlla yàggal leen ci kanam Cerno bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bis bu sell bi ñu jëm nee na bis bu tedd bu màgg bu sell bi ñu jëm yal na yàlla indi ko ci jàmm amiin yaa rabbal alamin yeggale lépp ci jàmm te lépp yegg ci jàmm Cerno yàgg koo jiite Cerno yàgg koo jiite ngeen yàgg ci ànd ak moom bi jaahi rasulillahi yoon woowu nag ñuy waajal di yoonu Faas yal na ko yàlla mottali te man de façon bi mu koy defee waaye nag bokk yi man de façon bi ko Cerno di defee noonu la baaxee de bokk yi noonu nag baax na de nee na bu leen ci yokk lenn jaar leen ca yoon wa rek du wàññeeku nee na noonu la de mu yàlla we rek saf ko sàpp rek ngeen dem root feesaat dell ndax réseau ku ko bëgg bokk yi ku ko bëgg da ngay fexe sa téléphone bañ a fay bokk yi bu sa téléphone fayee doo am réseau de waaye dem ba foofu sa téléphone fay nga war a seddu nga jóge fa naan man est-ce que demoon naa naan man est-ce que man fees laa demoon foofu laa jóge wala ndax fa laa jóge wala déet nee na bokk yi loolu wóorul
loolu wóorul bu ngeen demee root leen bu ngeen feesalee rek wàññeeku leen bu leen jàdd fenn wa kam ashtaki inda allahi inda al ilahi ziyaratan zawayahu lakinnal inaana bi qaddati unadi وهل يجد النداء أقل جواب هل الدهر يعطيني مرادي ورحمتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أنلها يا مرارة عيشتي وعدت وأنت الوعد عندك صادق إجابة داع باضطرار وذلتي sëriñ bi nee na bu ko defee ñi ngi gàttool foofu mbargaan yi fi neex na waaye gàmmuunu di ziyaara mbokk yi fi teew yëpp di jox nuyoo xalifa bi ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp seen nuyoo di ko jébbal Ceerno ak mbooloo mi ñi fekk yëpp macha allahu ndax ñun fu ñu teew rek ñoom lañu fa teewal seen kaddu la ñuy waxee seen tànk la ñuy doxee ñaanuñu yàlla mukk dem foo xam ni wuute nag ñoom seen bëgg-bëgg te lii nag ñoom duñ ko seetaan wala ñu xool seetaan ko mukk ba wax ni da wax ne lii de jaaduwul kii de fañ ko gis jaaduwul kon alhamdulillahi rabbil alamin sallam ñu ngi nuyu soxna yi di leen ndokkeel di leen ziyaara bu baax di nuyu xaaj Mbargaan ak mbokk yi mu àndal Oustaz Moussa ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel bu baax di nuyu Oustaz Saada Thiam di ko ndokkeel bu baax nee naa Saada nag pulaar yi fi làkk neex na lool dimbali ma jàngal ma pulaar waaye jàng boo xam ni da ngay poñe Ceerno rek mu am lu ma bindal nga xam ne bu ma ko naanee rek pulaar gi dugg yëf yi dugg daal tabaarakallah yal na yàlla yàggal la te barkeel xam-xam bi barkeel daara bu baax nee naa lu tax mu mujjee ko moom mooy sangu jotaay bi di Chérif maa ngi koy nuyu bu di ko ziyaara di ko ndokkeel bu baax di ko jox wàccuwaayam bu baax di nuyu Sëriñ Jiili Mbakke di ko nuyu di ko ziyaara moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax di rafetlu ak di bége bokk ak moom jotaay bii lii rafet na lool bokk yi lii rek mooy diine lii la yàlla bëgg yal na ko yàlla fay moom itam yàlla yàggal ko moom itam di nuyu Cheikhu Seck bu suñu wayjur Baye Mansour Seck ca ñangal di magu Ahmed Seck mu baax mi tabaarakallahu ñëw ànd ak ñun bokk ak ñun jotaay bi ñu ngi leen di ndokkeel di leen nuyu di leen ziyaara bu baax ñu fekk fi suñu lépp moom itam Xaaj Momar Diop way juram doon kenn ci Sëriñ Mansour borom daara ji moo yoroon léppam fa tabaarakallahu ñoom itam yàlla boole woon leen ak Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Jamil ñu àndoon ak moom ànd bu rafet macha allah mi ngi ci biir jotaay bi ñu ngi nuyu caméraman yi di nuyu technicien yi ay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal ñu ak wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu